ñu ngi koy félicité bu baax a baax nag lii nag la Malick Thiandoum wax am na beneen xaaral baal ma nee na président CNG wax na baal ma aywa. xëy na ku nekk day waxee xalaatam mais ndogal bi état bi jël ñun fas yéene ci dellu ginnaaw parce que 16h ba 18h30 les questions de sécurité publique waa domaine sécurité publique ñoo ko maîtriser yow xamoo ko xaw ma ko lañ ca gis ba jël ko ñun li ñu war mooy ñu tënku ci li ci mët a liggéey mooy nañu sensibiliser nit ñi ñuy teel a ñëw ci lamb démb amul ku ma woowul Sénégal di rafetlu li tax affaire bi teel a tas bu ñu xool intérêt benn nit bëgg a naxasal intérêt ñëpp loolu nañ ci bàyyi xel dinañ ci gën a yaatal incha allah. man bi bu yàggul rek. jërëjëf carte de presse am ak téléphone am ak léppam lañu agressé ko nangu ko moom mii. voilà donc loolu gérer sécurité bëccëg moo gën a yomb gérer ko guddi mais nit ñi bu ñu demee seen bëgg-bëggu personnel nañu xalaat bëgg-bëggu ñëpp li arrangé ñëpp pour ñu ñongal lamb loolu rek moo ci gën a am solo. looloo ci gën a am solo di kàddu ki jiite CNG bi di Babacar. Malick non kii laa bëgg a kii wax Malick la Malick Ngom waaw Malick Ngom maanaam Babacar noonu la Malick Babacar moo ko doon laaj ah Babacar ko doon laaj as dégg nga loolu ay ci noo déggee Malick ak ni nga xam ne noonu la ko Malick tontoo moom it waaw sant yàlla soxna yi bu ni nga ko waxee di gërëm Makan Mbeng si taxawaay bi nga xamante ni amee na ko ci làmb ji nga xamante ni dafa ñëw ko waajuram bu baax wa tegoon tànkam pour jubbanti làmb teg ko ci dëgg moom it mu jubbanti làmb ji teg ko ci dëgg tey wax dëgg tey nangu dëgg moom Makan Mbeng bi ñu ajee làmb ji moom moo taxawoon nekk ci terrain bi fu mu mën a daw na fa dugg pour ñu aji làmb ji ndax programme bi nga xam ne dëgmal na ko bi mu génnee ci lii mi ngi dëgmalaat beneen combat muy Boy Niang ak Reug Reug moo ko tëgg waaw mi ngi ni ci yàlla jàpp boppam di liggéeyam léegi nag journaliste yi mel ne Malick Thiandoum moom chroniqueur la di def journaliste lu mu chronique gars yi seppi sànni wax dëgg yàlla bàyyi ko waaw dëgg lu mu chronique gars yi sepp xaan ni ko sa chronique bi baaxut moom mu ni waaye ba tey journaliste lamb la sportif demaat ca lamb jaat bëgg faa def lee di chronique xuma dafa bëgg politique xuma mais lee di chronique politique waaw dëgg lee mu def ne Malick Thiandoum en tant que soxna si bi mu ñëwee lamb war nañ ko ahlu lamb war nañu ko ne ko kontaanuñ ci yow waaw mu ni ahlu lamb yépp war nañ ne kontaanuñ si ñoom bu da ko war na wax ne bi nga ñëwee man kontaanuma ci yow effectivement ndax nit it booy wax da ngaa war a wax loo xamante ni ki lay seetaan dana respecté da ngaa war ne ko ñëw nga waaye man kontaanuma si sa ñëw effectivement ndax ñun Matar Ba lañ xamoon Matar Ba lañ kontaanoon si moom ñun ñëpp dañ doon gërëm Matar Ba ndax ñun daanañ woo biroom daanañ dem ci moom ndax ñoom ñi ñëpp mosoo gis ko taxaw xalab Matar Ba ñemewuñ ko ministre des sports ñeme nañ ko dañ ko xalab ba tax xalabatuñ ko mais ministre bi bu ko neexee suba lamb ji mën naa gën a teel mais moom dana taxaw tagg ko bu ko neexoon ñu bëri ko 10 heures ñu tagg ko billaay suba lamb ji di ñëw mën naa jeex 17 heures moom Malick Thiandoum mu taxaw tagg ministre des sports ni ko kontaan nañ ci yow ndax gis nga lamb ji ni mu teelee jeex ñun ñëpp ñibbi nañ si jàmm ba seetaanaat ko moom Malick Thiandoum xanaa bu mu duggee si lamb daa yàggut mais journal 20 heures daana tëdd këram sango ba set tëdd di xaar journal bi mu xool site bi ni mu demee effectivement waaw kon lu tax tey jii promoteur bi tëgg moo war a am problème mbër mi daana bëre dem seetaan ko journal 20 heures dem tëdd këram di xaar journal 20 heures am nga seetaan site bi mais Malick Thiandoum promoteur bi moo war na taxaw ni kontaanuma ndax lamb ji dafa war a jeex ndax supporter yi laataa ñuy egg si lamb ji jeex na mais promoteur bi waxut la moom li yoonam nekku si moom dëggul sax ticket daa ñëw wane ticket ñu dimbali ko mu dugg def reportage am war a ñibbi naan lii du yoon lu si yoonam moom ban problème la si am loolu ma jaaxal de loolu jaaxal ñëpp de xanaa kay moom guddi ga bu guddee du mën a gis site yi ndax bët yi neexatut même bu guddee même teel na ba bët yi mën a neex mën naa gis site bi moom daa war a sant yàlla lu tax muy dégg waaw bëccëg gee ko war a gënal de bëccëg gee ko war a gënal ndax mu mën a gis ni site bi demee Malick na xoolaat li muy def waay ay caaxaan la de ñi ngi remercier ministre bi sport lamb ji lu mu gën a teel rek doyul bu fekkee nag ñii di kaas naan lamb ji daa teel nañ xool yan téléphone lañ yor ak fan lañ ko jëndee d'accord waaw ndax gars yi nag dégg naa dañu nangu téléphone yi jàmbur yi di ko jaay comme nañ xool yan téléphone lañ yor fu ñu ko jëndee am na ñoo xam ne dañ siy tedd de lamb ji bu guddee pare bu guddee am nañu siy tedd waaw am nañu siy tedd kon ñi bëgg mu guddee nañ yoon woolu ñi bëgg lamb ji guddee ni leen yéen lan moo nekk si biir guddee gi waaw ñu ni dañoo bëgg mu teel waaw ñoom ñu ni déedéet bu mu teel waaw nay guddee léegi lan moo nekk si booy nangu téléphone yi booy nangu téléphone ak di agressé jay jël ay moto jàmm nañ xool ñoom lan moo tax ñu bëgg mu guddee bu jaree ñu nangu seen licence duutuñu dugg si lamb ñu nangu ko ñi ko wax ñëpp nañ nangu duutuñu dugg si lamb nañ yem si chronique xeex waaw ñu bàyyi leen ci télé ñuy reporté waaw chronique xeex foofu si télé yi am nga chronique xeex daa am léegi chronique xeex ak état d'accord da nga ñàkk jom la état kuy xeex ak moom Assane ak buñ foofu xaaral ma ñëw Un séjour de plus de 15 jours en Europe ?
Avec TT Eurodrive, conduisez un véhicule neuf Dacia ou ay ceeb alaaji secteur boo dugg nag li ngay njëkk a sentir mooy lu tax gaañ yi comme ni ko Assane waxee respecté wuñu ministre yu président Diomaye yi ndax ñaari secteur boo dégg dañuy mel ni bu ñuy wax xale la ñuy waxal na remarque boobu ñëpp ko seetlu kenn daawul xale bee nii ministre ki nga xam ne mooy Macky Sall yi bi mu waxee nag et tamit ki jiite CNG tontu na ko nee na du ñu dellu ginnaaw ci li état wax mooy di teel a bëri waaw tout d'abord defe nañ ni xam nga dañu toogoon benn période boo xam ne ministre yi pression yi lañ doon dund ba tax ñu daan def lu ne li Assane daan wax yëpp bu daan am ministre yi fi daan jaar yëpp gars yi dañ leen di ërtal yuuxu leen ñu ragal tàmbali leen a woo nekkal leen fi ñu nekkal leen fi loolu mooy li nga xamante ni bi moo doon am maanaam tëjal sa làmmiñ ci am ci lii léegi nag fi mu toll nii pareen saay classe yi ngay gis yëpp wax yi ñuy wax nii yëpp dal ci kaw ministre bi du làmb ji déedéet seen yoon ci làmb ju pare 4 heures mais dal ci kaw ministre bi pour mu def benn impact ministre bi jéem a ragal woo la waxtaan léegi nag nga nekkal ko fi mën naa la jàppale ci yëf yi mën nañ ko façon boobu mooy bi nga xamante ne bi moom mooy bi am mais li lay wan réponse ministre bi ki nga teg muy président CNG waaw tontu bi mu tontu loolu mooy tontu ministre bi dégg naa la boo ci gisee ne moom président CNG rek moo wax déedéet mais noonu la nguur gi nar a doxalee te duñ ci dellu ginnaaw ci li nga xam ne mooy dogal yi ñu jël làmb nag day mën a flexible ànd ak timing bi ñu leen jox ñoom ñu jéem cee tënku comprendre nga te defe naa ni ku mel ni Makan wane na yoon wi wane na ni mën naa ne li ñu doon wax ni yépp wane na ni mën naa ne promoteur bu fi bëgg a tëggaat làmb da ngay jaar fi Makan jaar wane na yoon mënoo jaar fi Makan jaar ngeen bàyyi ko muy tëgg làmb ji comme moom moo xam yoon wi waaw comprendre nga loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li ne loolu métti na mais arrière moom du am lii président CNG wax lii mooy li gouvernement bi wax ku mënta reporter yaa ngi dégg ku mënta reporter nga dem toogi mais lii mooy li nga xam ni mooy am maanaam bu yeboo ñu xam ni benn pression mënuñu koo jël parce que bu ñu demee ba indi làmb fii dafa war a xam lan moo tax ñu indi ko barki dem boo jaay dañ fay tëgg làmb mu tas yenn heure yi ñu toj këri jàmbur yi nit faatu ci yaa ngi dégg mu am yoo xamante ni bi am na nit ñi gis ko làmb ñu gis ni fan yi yépp day faral di am yenn yi di am comprendre nawetaan a ngi nii am na dëkk yu bari yoo xamante ne dañ ko fay commencé tere c'est parce que lu tax parce que dañuy def naka sudut noonu est-ce que comprendre nga nguur gi dafa ñëw pour régler parce que tamit mënu leen ne da ngeen a bëgg sport dem di def yi seen sport ba di fitnaal nit ñi loolu mënul ne ministre de l'intérieur ni mu waree sécuriser ña nekk ca làmb ji noonu la waree sécuriser tamit ñi nekkut ci làmb ji mais dafa am yoo xamante ni bi nit ñi bu ñuy xeex pour dindi leen pour ne lii kat nañu xool nu mu mën a loolu nga bëgg a taxaw naan mënta ne xooloo lu dul benn côté naan waxoo làmb ji amut waxoo làmb ji neexut waaye ne heure bi loo bëggee mu gudde mais bi passé agression amul de waaw mais xam nga pareen saay agression amul waaw mais xam nga làmb dafa xaw doy waar pareen saay mën nga ne maa ngay dem làmb ja làmb ji bu guddeewee léeg-léeg mën ngaa jóge làmb ja dem jaar feneen men làmb ja bu la so yooyu yëpp dafa nekk ci làmb